makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yaa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadinil Muntaxa sunu borom yàggal ko fi te wéral ko di ci teg Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang mi nga xam ni moo jiite kër Niang sunu borom yàggal ko fi moom it te wéral ko di ci teg Serigne Khadim Niang moom Serigne Modou Khari bintu soxna Ami Cheikh yàlla yàggal ko fi te wéral ko di nuyu jëwrinam Serigne Abdoul Aziz Niang mi nga xam ni moo teew ci jataay bi te jëmmal ko di jëwrinu dëkk bi te mate ko sëkk di nuyu bu baax soxna Mbène Mbakke moom Cheikh Mouhamadinil Fadal moom mi nga xam ni bis bi ñuy defal sunu jàmbaar ja Cheikh Mouhamadinil Fadal moo tax ñu daje fii tey ci ëttam bi te moo koy def ànd ko njabootu Sëriñ Fallu gépp ak mbokki taalibe yi murid yëpp di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadinil Fadal doomam moom mi nga xam ne cérémonie bi moo ko organisé ngir ñu fàttali sunuy njariñ ak li nga xam ni moom lañ war a fàttaliku ngir ñu mën ko jariñoo ñu ko ci sant bu baax di ko gërëm. Sëriñ Abdoul Aziz moo sàkk woon ngir ñu wax ci Sëriñ Modou Fadiama Niang mi nga xam ni tey mooy borom penc bi. Sëriñ Modou Fadiama nag buñ cee wax ci moom du dañ koy wax rek ngir wane ni moom mooy Sëriñ Modou Fadiama wala wane ni moom mooy sunu maam wala nangam dañ koy wax ngir nit ñi roy ci moom wax ko it ngir ñi dëkk ak moom te xamuñu ko wala ñi dëkk ak moom te jébbaluwuñ ci moom wala ñi dëkk ci ak moom te jébbalu ci moom wala ñi dëkk ak moom te ay sëtam mën a xam kan mooy Sëriñ Modou Fadiama ñu mën a xam pas-pas bañ koy jox ndax Sëriñ Mbay Jaxate wax ni nit kat bu amul lu mu amul pas-pas ba du ca bokk waaye lu mu xamul baatinam ba du ko fonk. loolu nag ñu bëgg ñi nga xam ne ñoo dëkk ak moom ñoo xam Sëriñ Modou Fadiama te nàmm seen pas-pas xam ni ñuy dëkk ak moom te jéem a gëstu mbiram te jéem ko warmaal te xam ne góor yàlla gu mat sëkk li mu doon la moo tax mu tëdd fii ci barab bi. yàlla nag dafa dogal mu feeñ ci askan bu baax ndax yàlla bu naree def nit ab cër ci moom bu naree def ab cër ci nit daf koy tànnal askan bu baax tànnal ko njaboot gu baax te njaboot googu dañuy doon ñoo xam ni dañuy denc ci ak réer ci xam-xam doon ñoo xam ne duñu daal dara ci ak ceddo muy siif àll di jàmbur ak dundi mu buur doon ñoo xam ni ñu set lañuy doon ci seen digg ak seen borom askan boobu it yàlla dafa dogal mu feeñ ci Sëriñ Modou Fadiama ndax baayam tafsir nañ ko daan wax ci jamonoom tafsir foo ko mosaan a dégg boroom xam-xam la maxalim bu mag a mag la muy tafsir Baara Xujja yaayam it soxna Fadiama Mbàkke nañ ko daan wax soxna Fadiama Mbàkke Bati te soxna Fadiama Mbàkke Bati saxit soxna Buso mam maaram kon dañu xam ni moom waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor lépp nit yi diine ay diine nit yi diine lañ nit nañ yoo xam ni dañoo deñ ci réer nit nañ yoo xam ni mosuñoo këf alali jàmbur ba di ko lekk askan woowu la ko yàlla tànn bi ko yàlla feeñ ndax mook Sëriñ Tuubaa it ñoo bokk néegum ndey ndax Ahmadu soxna Buso ak Saxit soxna Buso ñoo bokk ndey ak baay Ahmadu soxna Buso moo jur soxna Asta Walo Mbàkke Naawel mu jur Maam Jaara Buso mu meññi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul Saxit soxna Buso meññi soxna Fadiama Mbàkke Bati mu meññi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu meññi Sëriñ Modou Fadiama kon ñoom ñaar boo dee xool foofu ñoo bokk benn néegu ndey Sëriñ Modou Fadiama yàlla dogal it bi ay waajuram doonee nit yi boroomi xam-xam ñoo xam ne dañuy jàng xam-xam ba dañ ci réer keppaaru waajuram fa la jànge alxuraan waaye pas-pas ak pastéef moo ko indi fii mu toll ndax waajuram da koo ñaanaloon la taxoon waajuram ñaanal ko mooy dafa am bis mu dem ci wana bi nga xam ni fi la waajuram di yeewu fas yi ak xar yi mu bale ko ba mu set góor gi génn dem ca wana wa di xooli fas yi ak jur gi fekk ñu bale ko ba mu set
mu laaj kan moo def lii ñu ne ko Ahmadou Fadiama moo ko def mu ne Ahmadou Fadiama mii na ngeen xam ni bu fekkoon ne àdduna des na lu toll ni tarfatul xay ni des na ko dégg te loola it lay firnde la mooy koroog bi muy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ñetti doomi baayam la àndaloon ñetti doomi baayam yooyu ku nekk ci ñoom da leen wax ni leen yéen du leen gis seeni bàmmeel waaye man de na ngeen xam ne maa ngi dem ci Ahmadu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu fekkee la muy woote dëppoo na ak diine xam leen ni fa lay des bi mu ñëwee ci sëriñ bi it waxtaan ak moom sëriñ bi wax ko lam ko wax sëriñ Modou Fadiama xamal ko ne ko man na daay jébbaloo ndax jébbalu boo ko dee def ci nit day fekk nit kooku mu ëpp lépp cër ndax man booy déyante yàlla suñ borom su wala malaaka yi suñ borom yi dama koy dégg Sëriñ Tuubaa xamal ne ko dégg ndéedéet fexe ba boole la ca bañ boole la ca moo gën sëriñ Modou Fadiama xam naa wax jooju xaw ko tàggi mu summi mbubbam jaayanteeg sëriñ bi mu jaayanteeg sëriñ te moo magoon sëriñ bi loolu it dañ ci jàng ni nit lu mu la mag loo ko mag bu yàlla defee ci moom ëpp cër boobu nanga ko koy nangul Sëriñ Modou Fadiama moom la dox ndax Sëriñ Modou Fadiama 1849 la Sëriñ Tuubaa 1853 kon magee na ko ñeenti at waaye xam ni kii am na cër bu yàlla def ci moom moo tax mu nangoo sumi bu ba mën a jaayanteeg moom ca Mbàkke Kajoor ànd ak moom Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol jugee moom Mbàkke Bawol ba ni sëñ bi di sanc Daaru Salaam muy 1886 ci Cheikh Mamadou Fadal ba muy gane àdduna ak Cheikh Mamadou Moustapha ñu jugee fa 86 87 88 ñu ànd ñëw Touba ba 1890 ba ni sëñ Baara di ganee àdduna sëriñ bi ñu góor yàlla yooyu mu doon wàcce di leen wax ni leen gan gi indaale na seen gërëm Sëriñ Modou Fadiama ci la bokk muy nga xam ne 1890 ci la ko sëriñ bi yeewee bi ko sëriñ bi yeewee rek mu bàyyi ak njabootam ñëpp ànd ak sëriñ bi ci sëriñ bi it ba muy bàyyi ak njabootam it wàccoon na ca ba muy jugee ca seen dëkk ba di ñëw ci Sëriñ Modou Fadiama bàyyi woon na fa ñaari soxna waaye ñaari soxna yooyu it daf leen a yeewi doog a ñëw ci Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ànd ak sëñ bi ba sëñ bi liggéeyloo ko ba wàcce ko ba gërëm ko dafay jëkkaatiwaat soxna may ko soxna soosu wax nañ ni soxna Anta Thian si la soxna Anta Thian si moo ko Sëriñ Modou Fadiama ñoo bokk néegum nday ñoom it la ndax moom maamam sëtub Ahmadou soxna bu sëla waaye soxna Anta Thian si moomu dafa bokk ak waa Tiwaawoon ba tey ndax soxna Anta Thian si Mor Xuja si mooy bàyyam Mor Xuja si ak Alaaji Ousmane si mi jur Alaaji Maalik ñoo bokk benn bàyyi wax nañ ni bi Alaaji Ousmane si gaañoo noppaloo Mor Xuja si moo ko jullee ba noppi jàngal ñoom Alaaji Maalik Mor Xuja si moom mooy bàyyi maam Anta Thian si nii mu continuer fa am fi njaboot continuer ba ni soxna Xari Jaxate ñëwee waajuru Sëriñ Modou Xari ak soxna Awa Bada Diop ak soxna Fatou Sylla waajuru Baye Sëriñ waaye loolu lépp génnul sëñ bi dafa ànd ak sëñ bi rek ba ni sëñ bi di demee ci géej gi 1895 moom man daj ci moom des ci moom ndax wax nañ ni bi sëñ bi dem ci géej gi moom la joxoon digal ñu ko damaa bëggoon nga xoolal ma yoon wi ndax mag ñi ak borom xam baaxoo nañ bu ñu daan def dara daan ko listixaar seen digg ak seen borom ba xam du mu leen di wan wax nañ ni Sëriñ Modou Fadiama bi mu ko xoolee daf ko wax ni ko dem nga di sori kenn gisu la foofu rek da yemoon ci wax ji Sëriñ Tuubaa joxaat ko digul ni ko duggatal mën ko gis naa nga dem ànd ak ay xonq nopp ndox mu bari wér la nga dem ab diir waaye na ngaa dégg si àdduna sépp dina dégg mu ne ko sa Ahmadou Fadiama yoon waa ngi noonu kon moom moo njëkkoon a gis yoonu Sëriñ Tuubaa wi sëñ bi doon dem ci géej gi mu des Mbàkke Bawol diir bi sëñ bi dem ci géej bi Mbàkke Bawol la des mooy fii stade bi nekkoon te ñu tabax ko tey kër Sëriñ Tuubaa Baay Faal yi di ko tabax Sëriñ Modou Fadiama moo ko moomoon kër yi Sëriñ Modou Fadiama la woon pàkk ya ay pàkkam la woon ba Sëriñ Muntaxaa bi mu ko soxlawaatee dafa yónnee ci Sëriñ Baara doog ko jox waaye foofu kayitu kër yi sëñ turu Sëriñ Modou Fadiama ci nekkoon Sëriñ Modou Fadiama continué noonu ba ni sëñ bi demee ci géej gi 1895 1902 jógee 1902 demaat gànnaar ba ni muy jógee gànnaar di ñëw Thiène Jolof ba ni muy jógee Thiène Jolof di ñëw Njaaréem 1912 ci la sëñ bi toog ñu def ko résidence surveillée mu doog a nag am ndigalu sanc Touba moom Sëriñ Touba mooy deuxième sanc gi mooy sanc gi nga xam ni ci la nit ñëpp bàbbee koo ñëw ndax sëñ bi 1888 la ko sancoon 1912 googu bi mu ko bëggee yeesal sanc gi Sëriñ Modou Fadiama la woo
ak sëñ Mbàkke Buso ni leen dama bëgg sama dëkk biir Touba ngeen dem buub mbalit ma tey dalal gan ñi te dama fa bëgg benn jumaa joo xam ni dama bëgg buñ ko tabaxee ba mu àgg bu àggee Mbàkke yu Buso mii di ko jiite loolu 1912 la leen joxoon ndigal bi sëñ Modou Fadima wax nañ ni bi mu ñëwee mbal la njëkk sanc ba mu fa fanaanee ab diir yàlla sunu borom xamal ko ni ko fii de bis dana ñëw mbooloo mu bari na fi te kon bu boobaa àdduna mëneesee na koo nangu te doo nekk fu ñu nangu mu jóge fa ñëw ci gaar bi ba mu fi toogee ab diir dafa wax ni fii bis dana ñëw aw yoon lay doon te yoonu jàmbur la te boobaa danañ ma yëkkati te duma man Ahmadou Fadima duma toog fii may yëkkati bi mu jógee foofu ñëw ñaari puno jógewaat ñaari puno doogu ñëw kër ñëw ci la waxee sëñ Mor Sarr ni ko sanc baa ngi nii daal koy wax ni ko deer tari saaru yaasin di dox ni piccum ramatu di doxe fu saar wi daanu ñu def foofu muy néegu yàlla bi tey fii mu tëdd fi la saaru yaasin wi daanoon sëñ Modou Fadima fi la defoon jumaa ji defoon fii këram gi fii suñ xaar yi nekk muy këram kër gi ak jumaa ji ñoo jàkkaaroo daal fii bënn ab teen boo xam ne it aw nit bu bëree bëri bu du woon teen boobu dañ dee ci ak mar waaye lii yëpp ñu leen koy fàttali ni histoire bi Serigne Modou Fadima jëmi boppam moo ko dund bi mu ko defee 1912 1913 ci la sëñ bi jox ndigal sëñ Cheikh Mouhamadou Fadal mu sañ ci Ndindi Serigne Modou Moustapha Tindodi mu wax maam Thierno Birahim mu yeesal kërug Daaru Marnaan gi ak sëñ Massamba ñoom ñu doog a ñëw fekk ci sëñ Modou Fadima waaye dafa waxoon sëñ Modou Fadima ak sëñ Mbàkke Buso ni ngeen li ngeen di sant bu mu sori ak sama néegu yàlla bi na ma Ahmadou Fadima féete sama bopp sëñ Mbàkke Buso féete ma sama tànk te effectivement noonu la demee barabu sëñ Modou Fadima bi ak bu suñ tubaab bi wax nañ ni biñ ko nattoo ci ay jamono 2 kilomètres sekk la yem te seen ñaari barab bi moo tolloo net ak barabu gere bi nga xam ni ñoom ñaar ñu séq sëñ bi mu tëdd loolu it dafay mel ni mbóot la ndax ñoom ñaar boo yeexoon ñoo sëñ bi ñoo bokk néegum ndey sëñ Mbàkke Buso sëñ Buso bi soxna Jaara ñoo bokk lépp kon foofu yi da nga fay gis ni sëriñ bi am na fu mu tegoon sëñ Modou Fadima joxoon na ko cër loolu yi diñ ci fàttali mooy mbokk yi nga xam ni dañoo dëkk ak ñun dëkk ak sëñ Modou Fadima dëkk ak barab bii nañ gën a war maaraat sëñ Modou Fadima te xam ni ku ne am na sëriñ loolu kenn bañu ko waaye ñëpp ci sëriñ Tuubaa nañuy dellu ndax moom mooy delluwaat bi ndax am na ku mës a ñëw ci moom amul tudd bi mu ko dagaanee sëriñ bi dane ko kan mooy sa jëwri sa buntu ba mu ko waxee kooku bi mu ñëwee waxaat ko bi mu ko waxee tur bi dana ko demal nga woon ma ko bi mu woowee kooku ba mu ñëw mu ne ko diw mii dama bëgg lépp luy dem ci mu tudd nga toppatoo ko te boo leen tuddee doom ji ba xëy suba ngeen dellusiwaat ci man bi mu defee loolu dem toppatoo day dem ci mu tudd ba tudd doom ji ba mu xëyee suba àndaat ak ki nga xam dafa jébbalu ci moom ñëwaat ci sëñ bi ne ko ñii di leen topp ngir sama jëmm àdduna tax waaye ëllëg yombal xiyaam boo leen taxawee ma taxaw man rek nañ fa yaakaar te man nañ yaakaar mënal naa leen kon képp koo xam ne da ngaa dëkk fii te doo taalibe sëñ Modou Fadima taalibe diw amut lépp ñëpp taalibe sëñ Tuubaa waaye sëñ Modou Fadima du sa buntu dëgg la waaye teewutin nga jox ko cëram ndax ku ne fu la neex man ngaa siyaare waaye ci tëdd fii dañ leen ko gën a wargal ko te xam ni lépp mooma bu dul moom dara doo am lay firnde bi mooy sëriñ Modou Xëri Ñaŋ doomam la mas naa dem Saalum ci benn dëkk boo xam ne ba mu demee dafa fekk koo xam ne ñoo bokk yem ci baara xujja ak koo xam ne ñoo bokk yem ci xaalima jaxate kala bi mu waxtaanee ak ñoom ba gindi ko ci mbokk mu laaj ki nga xam ne moom la bokkal yem ci baara xujja lan ngay liggéey ci dëkk bi mu ne ko man damay jaay laaroo mu laaj ki nga xam ni moom la yemal ci xaalima jaxate kala lan ngay liggéey ci dëkk bi mu ne ko man teen bi laa yor ku root jox ma dara suñ Modou Xëri daal di dëngu ak biir te booba mbooloo maa ngi ko topp tiraanga ji bëri lool mu ne ñii di maa ngi ñoom ñoo bokk ñii maa ngi ñoom ñoo bokk ndax kii maa ngi moom ñoo bokk ci baara fujja kii maa ngi moom ñoo bokk ci xaalima jaxate kala waaye xoolal tiraanga ji ma Sëriñ Tuubaa defal te ñoom amuñu ko foofa dafa delluwaat santaat Sëriñ Tuubaa ndax bu du woon Sëriñ Tuubaa mën naa yem ak ñoom foofu yi dañ fi jàngati di képp kilifa goo gis ak ku mën a doon ak lu yëngu bu bëri Sëriñ Tuubaa rek la bu Sëriñ Tuubaa génnoon ci moom mu yem ak ñëpp kon Sëriñ Modou Fadima mi nga xam ne moo tëdd fii te cër bi nga xam ne da koo am
Sëñ Tuubaa defal ko yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak moom ak fu waay mën a ne ñu ngi lay ñaan nga wargal ko joxaat ko cëram ndax sëñ Bay Jax dafa waxoon lu am dafa waxoon wax ju am solo dañuy amul jeg am na nu mu ko waxee dañuy damay fàtte bayit bi amul jegeñ ci sab sëriñ ba tax nga sañ ci sab sëriñ lu kenn sañut ci sab sëriñ ku ragalul yàlla du nit daal ni bul maare ngir amul jegeñ gisal wetañ am nag jegeñ te teewul dañuy jël wetañ dindi fopp sànni mu rot kon lu waay nit lu waay jege-jege sa kilifa dëkk kilifa jàmbur bul ko doyadal bul ko xeeb te xam ne Sëñ Modou Fadilou mi lu waay di wuti ak foo ko mën di wute yàlla def na ko ci moom boo àndee ak sellal gu mat sëkk ànd ak tawasul ci suñu borom gu mat sëkk lépp loo xam ne yàlla nga koy digg yaa ngi koy def lu doon tarfatal xay boo ñëwee fii boo ñaanee ci barkeb suñu borom yàlla mën na la ko defal ndax da ngay toog ba guddi ñun ñi nga xam dañuy guddi ci penc bi dañ koy gis ay nit yoo xam ni boroomi daraje àdduna nañ ak ay nit yoo xam ni wax nañ ne ay kilifa diine nañ ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam dañuy ñëw ci ñaan di sàkku ñaan ci barabam bii kon képp koo xam ne danga fiy jaar moo xam nga yor oto ñu ngi lay ñaan nga fay musique bi képp koo xam danga fay jaar moo xam nga yar seret ñu ngi lay ñaan nga daw nank borom ko képp koo xam ne danga fay jaar di sor ay dal loo ñëwee wut ci pencum sëñ bu mag bee waroo ko mën a ñëwee fii ndax la nekk ci sëñ bu mag bi lam amoon am na lu mu sedd Sëñ Modou Fadilou tax doy na ko sëkk ndax waxoon na ko ni ko wàcc naa la ci lépp ba mu des nga di ma ñaanal loolu rek war naa tax ñu gën ko warmalaat wargal ko foofu laay daanee sama kaddu di sant bu baax Sëñ Fallu ci jëf ju am solo ji nga xam ne na nga ko def ngir ñuy fàttaliku suñu diine ñu ngi ñaan yàlla suñu borom lépp loo xam ne dañ ko fay wax mu doon aw yiw tasaaroo ci nopp yi am barke te man koo dégg wa tuf bina wa xawwina wa kullana wa hëblana xusnal xitaabi rabbina wa salliyan wa salliman ala nabi waqti bi xaajata kulli muslimi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu